buur bi mooy buur bi nga xam ne mooy fayaakonu jëf yi mooy buur bi nga xam ne moo bind ay malaayikaam moo tàggat jant bi tàggat weer wi ak biddiw yi mooy buur bi nga xam ne moo nattale jamonoom àdduna ak li ci biiram seede nañ waru jëmmam ji ak kennam ga mooy buur bi nga xam ne kenn rekk la amul kenn ku ko ñaareel ci nguuram gi mooy aji sax ji mooy aji des ji lépp lu dul moom ci jeex ngay mujj moom rekk moo fi des ñoo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy aji kawe cantug làmmiñ ak cantug xol ci li nga xam ne méngale nañu ko ci ay xéewal yoo xam ne xéewal yu fasantikoo la noo ngi dimbali ko ci moom tey tudd ak sellam te di ko jégalu suñuy bàkkaar boo xam ne jëf nañ ko ci tayeef wala ñu jëf ko ci njuumte mbaa ñu jëf ko ci fàtte ñu ngi ko koy tuubal moom mi nga xam ne mooy aji jégale bàkkaar yi noo ngi seede tey wóolu te dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural lor ku dul yàlla moom rekk la mooy buur bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ci mbir noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna muhammad de ndawam la te jaamam la mooy tànneefam bi nga xam ne moom la tànn mooy sangub mbooleem doomu aadama yi waaye nag mooy ki nga xam ne moo gën a tedd ci waa Banu Adnaan mbokk yi tomb bi ñu war a fàttalante tey dañ koy jëme ci fan yi nga xam ne mi ngi dëgmal si incha allah yàlla na ci tàbbi ci bismillahi rahmaani rahim ñi di ko tudde ayaamul ashr muy fukki fan yoo xam ne moo jiitu ci weeru tabaski di fukki fan yoo xam ne ngëneel la loo xam ne yàlla daf ko jox sayyiduna muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi mu jox ko aw xeetam ngir xeet yu man cee profitoo wut ci ay yiw ak i tiyaabo bala lay fan yooyee rëcc muy fi nga xamee ne weeru tabaski feeñ na ba keroog muy am fukki fan dañ cee sopp lool jaamu ci yàlla dañ cee sopp lool yokk ci sa jaamu yàlla ndax yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi nee na ma min ayaamin al amalu saalihu fiha ahaba ila allahi taala min hadihi al ayaam rasulullahi nee na amul benn bis ci mboole bis yi ci at mi bis yoo xam ne gënal na yàlla nga def ci lu baax ci fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski fukki fan yooyu daal mooy fukki fan yoo xam ne amul benn bis bu ko gën ci at mi boo xam ne jaamu ci yàlla yam na ak nga jaamu yàlla ci fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski bi mu ko waxee saxaaba yi laaj ko ne ko wala jihaadu fi sabilillah ya rasulullah waaw ba ci jihaad sax ci yoonu yàlla ndax fukki fan yooyu ko ëpp tiyaaba ndax ni yoolu jihaad toll nga xam ne ñii war seeni fas nekk ci toolu xare ëllëg yowmal xiyaam fuuriti ya doon génne ci gémmiñu fas yi rek buñ ko peesee ak jëfi nitu yàlla ku mat sëkk fuuriti fas yooyee ëpp jëfi wàllu yu moo tax saxaaba yi laaj ko ne ko walal jihaadu fi sabilillah ya rasulallah ba ci jihaad ci yoonu yàlla sax mu ne walal jihaadu fi sabilillah ba ci jihaad ci yoonu yàlla sax li muy rëy rëy jaamu yàlla ci fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski moo ko ëpp tiyaab ci hadis boo xam ne jaabir ibnu abdullah moo ko nettali nee na yonent yàlla muhammad nee na maa min ayaamin ahaba ila allahi wa afdala min ayaami al ashr jaabir nee na rasulullahi moo wax ne amul benn bis bu gënal yàlla amul benn bis bu yàlla gën a sopp ci fukki fan yi nga xam ne ñoo jiitu ci weeru tabaski nee na ba mu ko waxee saxaabe dañ koo laaj ne ko wala mislahunna fi sabilillah amul lenn lu tolloog moom ci yoonu yàlla nee na yonent yàlla muhammad na wala mislahunna fi sabilillah amul lenn loo xam ne tolloo nag moom ci yoonu yàlla kon nag mbokk yi fukki fan yaa ngoog di ñëw insha allah ku ci doon jàng alxuraan na ko yokk ku ci doon jàng ay xasida na ko yokk ku ci amoon dogu istixfaar astaxfirullah alazim na nga ko yokk ku ci amoon dogu salaatu ala nabi na nga ko yokk ndax jamono la joo xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi te ku mu fi fekk rek nit wóolu la ndax dana la fekk déwén wala déet kon ñun ñëpp nañ ci maasa profité sayyidatuna Aïcha nee am na wenn waxambaane woo xam ne ci saxaaba yi la bokkoon dafa daa def bu fukki fan yi jotee ci weeru tabaski mu daal di boole yokk ay jaamu yàllam ba nit ñi dem nettali ko yonent yàlla muhammad ne ko diw dey waxtu woo xamee ne weeru tabaski teru na rek day tàmbali di woor yonent yàlla muhammad woolu ko ba mu ñëw mu ne ko maa yaxmiluka
ala siyaami hadihi al ayam lan moo lay yebal ci fan yii nga di ko woor lu ko waral mu ne ko bi abbi anta wa ummi ya rasulallah mu ne ko giñ naa ci sama baay giñ ci sama yaay giñ ci yow mi nga xam ne yaay yónnente yàlla bi innaha ayaamul mashaa'ir damaa gis ne bis yi kat mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski te damaa gis ne mooy bis yi nga xam ne ci la ujaaj yi nekk Màkka di aj ma di ci yokk samay jaamu yàlla nag ak di ci woor ngir bëgg a tollooleeg tiyaabo gaa yee nga xam ne ña nga Màkka di aj ba mu ko waxee rasulullahi dana ko giñal naa la ci yàlla ne fukki fan yii benn bis boo ci woor am nga tiyaabo yi ku goreel téeméeri jaam te mbokk yi yoolu goreel téeméeri jaam xëjut yowmal xiyaam rasulullahi ne ko benn bis boo woor ci fukki fan yooyu am nga tiyaabo yi ku goreel téeméeri jaam am nga tiyaabo yi ku dajale téeméeri miskin jox leen lu leen regg te yonent yàlla Muhammad nee na benn tibu ñam nga def ko ci biiru aji xiif moo gën tabax junniy jumaa luqmatun waahida fii batnil jaa'i afdalu min binaay alf jaamia tabax junniy jumaa leel nit mu lekk moo ko gën mu ne ko boo wooree benn fan ci fukki fan yi am nga tiyaabo yi ku leel téeméeri miskin yoo xam ne dañoo xiif waaye am nga tiyaabo yi ku jënd téeméeri fas joxe ko ci yoonu yàlla ñuy xare la ciy juddoo ci tiyaabo lépp yow boo wooree benn fan ci bis yooyu am nga ko daan ko nag waaye boo demee ba ci bisu juróom-ñetteel ba ci tabaski boo ko wooree am nga tiyaabo yi ku goreel junniy jaam am nga tiyaabo yi ku leel junniy miskin waaye am nga tiyaabo yi ku jënd junniy fas joxe ko ci yoonu yàlla daane ko boo demee ba ci bisu arafa nag boo ko wooree am yiñ la doon fay junni léegi tey ñaari junni lañ lay fay am nga yoolub ku goreel ñaari junni jaam am nga yoolub ku leel ñaari junni miskin waaye am nga yoolub ku jënd ñaari junni fas joxe ko ci yoonu yàlla ñuy xare mbokk yi kon ku ci mën a profité ci lu baax nga profité ci Seydina Abu Darda dafa daa wax ne fukki fan yii nga xam ne moo jiitu ci weeru tabaski képp ku ko man na nga baril say istixfaar ndax jamono la joo xam ne yàlla daf cee sawar ci jéggal ay jàmmam seeni bàkkaar ku ci amoon bàkkaar boo xam ne jaaxal na la nee na profitool ci fukki fan yooyu nga tuub ci say bàkkaar waaye ku amoon aajo joo xam ne daf laa tëwoon nee na farlul ci fukki fan yooyu nga ñaan ci say aajo sa borom dana la ko fajal waaye képp koo xam ne amoon nga yéene saraxe nee na nga dàkk fukki fan yooyee ndax yàlla daf ciy fulandi yooli sarax yi waaye daf ciy fulandi yooli julli yi daf ciy fulandi yooli koor yi kon fukki fan la yoo xam ne képp ko man war nga cee góorgóorlu ci yokk ci say jaamu yàlla mbokk yi bis yu mel nii dañuy ñëw tuuti ci li nga xam ne moo tax yonent yàlla Muhammad suñu borom jox ko mu jox ko aw xeetam rasulullahi nee na ummati ma bayna sittina wa sab'in nee na sama xeet seenu gudd fan ci juróom benn fukki at la jàpp juróom-ñaar fukki at ku ko am rek saw fan gudd na rasulullahi daf daa wax ne dundug jullit juróom-ñaar fukki at la leneen lu ca nit tegati bénéfice la kon xeetu yonent yàlla Muhammad seeni fan day gàtt moo tax yàlla tànnal leen ci weer yi ay weer yoo xam ne weer yi ngëneel la di leen ca sant ñu jaamu ci yàlla tànnal leen ci bis yoo xam ne bis yi ngëneel la di leen ci sant ñu jaamu ci yàlla waaye tànnal leen ci guddi yoo xam ne ay guddi ngëneel la yoo xam ne ñoo gën seeni morom ngir jaam ñi di ci profito di ci jaamu seen borom ngir boo ëllëgee bu ñu demee ci seeni bàmmeel fekk fa yiw woo xam ne danañ ko fa mën a tëdd ba ker ñu yeewu ci bis penc ba mbokk yi barsaq muy bàmmeel de su fa julli mbokk yi barsaq de su fa woor barsaq de su fa aj màkk bàmmeel de su fa def ay salaatu ala nabi bàmmeel de su fa jàng alquran bàmmeel béréb la boo xam ne nit ki dafay tëdd waaye bu fa tëddee ana lan la fay dunde mooy li nga xam ne moom la doon liggéey ci biir àdduna te sa at yu néew yooyu nga xam ne moom nga dundoon ci kaw suuf nga faatu dem ci sa biir bàmmeel tëdd fa diir bu yàgg boo xam ne moo ëpp lool fan yi nga dundoon ci àdduna te fan yi nga doon dund ci àdduna li nga defoon ci lu baax loolu ngay dunde ci sa biir bàmmeel bi mbokk yi Cheikhul Khadim nee na wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yaamalu salihatan talfaw min xafalu Cheikhul Khadim nee na ña nekk ci seen biir bàmmeel ya nee na boo leen laajoon lañ gën a bëgg foofa dañ laan ne dellu si àdduna bu ñu ñëwee àdduna donte ne benn seconde lañ fi am sax ñu profitoo def fi lu baax loo xam ne bu ñu demee ci seen i biir bàmmeel mu mën leen a jariñ
walaw suwayatan la wax faqat li ya'malu salihatan tanfahum in xafalu. mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na innama alxabru rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufri niiraan. rasulullahi nee na bàmmeel benn mu doon ab dër ca dëri aljanna ya mbaa mu doon am pax ca paxi safara ya waliyaasu billah. nan la doomu aadama di def ba bàmmeelam doon am ab dër ci dëri aljana yi fii ci àdduna la koy liggéeyee waaye la nit di def ba ab bàmmeelam doon am pax ca paxi safara fii ci àdduna la koy liggéeyee. rasulullahi nee na alxabru awalu manzilin min manasilil janna. nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk alxabru awalu manzilin min manasilil axira. nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaay alaxira yi. fa in naja minhu fa ma baxdahu aysar. bu nit ki demee ci biir bàmmeelam te fekk fa ak mucc ak jàmm ak xéewal nee na la nekk ca ginnaaw bàmmeel ba mooy gën a neex bàmmeel ba. waaye nag wa in lam yanju minhu fa ma baxdahu ashad. nee na bu nit ki demee ci biir bàmmeel te fekku fa ak texe, bu nit ki demee ci biir bàmmeel te fekku fa jàmm, bu nit ki demee ci biir bàmmeel te fekku fa teraanga, nee na lay nekk ca ginnaaw bàmmeel ba te muy dekki ga ak taxaw bis penc ba mooy gën a tar lam doon da ca biir bàmmeel ba. mbokk yi ña nekk bàmmeel ñëpp ngi rëccu. mbokk yi ña nekk bàmmeel ñëpp ngi rëccu. ña texee ngi rëccu, ña texewut a ngi rëccu. ña texe anu lu ñuy rëccu dañuy rëccu ne bu ñu xamoon ne bu ñu ñëwee fii lii la ñu yàlla di fay doon nañ yokk suñu jaamu yàlla yañ nekkee woon ci kaw suuf. waaye ña texewutit ña ngay rëccu ana lu ñuy rëccu nun day xamuñ woon ne bu ñu ñëwee mbugal mii lañ fi fekk na wallahi bu ñu xawoon ne bu ñu ñëwee fii ci suñuy bàmmeel lii lañ fi fekk la ñu nekkoon ci àdduna duñ ca nekk mukk. mbokk yi kon ña ca bàmmeel ñëpp gi rëccu. moo tax Cheikhul Khadim nee na